asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw ba leen yoo di leen siyaara di leen baal àq te di leen baal àq ci weer wu màgg wi ñu nekk di weeru koor ñoo ngi ñaan lépp luñ fi jaamu ak lépp luñ fi woor sama borom nangul ñu ko. ginnaaw bu loolu weesoo ñoo ngi ñaanal kilifa diine yi tey di leen siyaara bu baax di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa Bachir suñu borom yàggal ko fi dali ko kàttan ak wér ba mboolem yéene liggéeyal maamam ja Cheikhul Xadim suñu borom dafa ko ci kàttan ak tawfeex ca nam ko bëgg liggéey man na ko taalib yépp di ñaan suñu borom mu def ci réew mi jàmm te def ko fépp barke Cheikhul Xadim. ginnaaw bu loolu weesoo waxtaan wi am fi ni bu lañ baaxoo def ci jamono bi buñ tollee ci waxtu wi ci weeru koor ci waxtaan yi ko jiitu woon tey nag ñu ñëw ci jaar-jaar yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ay jaar-jaaram añ ci lenn ci ay tënk ba dellusiwaat bu ñëw ci ak sopp yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag li koy maye baax na lool ndax moo ne ku ma sopp ànd ak man aljana te ku ko soppit daal koy topp te topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy topp sunnaam alayhi salaatu wasalaam loolu moo tax téere yi wax ci ay jaar-jaaram am solo lool waaye yi ci ëpp arab lay doon wala leneen lu dul wolof te làmmiñu wolof fii Sénégal moo gën a bari lu dul moom ñu fay ñëw ci kàllaama boobu am na ci waxtaan bi ñëw ci ay jaar-jaaram mu alayhi salaatu salaam ci waxtaan wi ci nit ñi bu ko dee diglu aku fit akum xel dana war a itam mu am ak mucc ak jikko ju baax ju rafet dana xam ne yonent bi fu mu jaaroon aw yoon la duñu fa war di aw ay warunoo taxaw ca wet ga rek naan yoon wi la awoon loolu duñu njëriñ dara buñ fa awul kon jullit bi bu amee ay tartar ci àdduna war nay bàyyi xel yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak la mu daj ca barab boobu di Màkka gi nga xam si ni fa la ganee jamono ci barab boobu di Màkka fa la gàddaayoo dem Madina mu alayhi salaam bu dee tartar ci diine nay bàyyi xel comme mel ne Ammar ibnu Yasir ak Bilaal ibnu Rabah bu ñëw ci askanu yonent bi alayhi salaam ci askanu yonent bi alayhi salaam ci askanam ci ay maamam yonent bi alayhi salaam ku ñëw Abdullahi moo ko jur Abdullahi moom Abdul Muttalib Asim moo ko jur Asim Abdul Manaax moo ko jur Abdul Manaax Xusayn moo ko jur Xusayn Kilaab moo ko jur Kilaab Murad moo ko jur Murad Kaxab moo ko jur Kaxab Luay moo ko jur Luay Xaalib moo ko jur Xaalib Fihru moo ko jur Fihru Malik moo ko jur Malik Nadru moo ko jur Nadru Kinaana moo ko jur Kinaana Xusay moo ko jur Xusay ma Mudrika moo ko jur Mudrika Ilias moo ko jur Ilias Mudar moo ko jur Mudar Nisaar moo ko jur Nisaar Maxat moo ko jur Maxat Xadnaan moo ko jur nga xam ne ko mu yeme ci Adnaan ci ay maamam noonu la aw askanam ci wàllu baay toftaloo ni mu tegtaloo ci wàllu yaay gi moom dafa taqaloog wàllu baay gi ndax Aminatu mi yaayam alayhi salaam doomi Wahb la te Wahb doomi Abdul Manaax la yonent bi nag maamam yépp ku ci ne am na ndam lu rëy ak jaloore waaye di ko waxtaanee ci jataay bi du fi xaj bu gën a yaatu incha allah danañ gën a leeral bu baax. Abdul Muttalib kenn la ci maam yonent bi alayhi salaam ku baaxoon la lool wax nañ ne xaaru Hira te mooy xott bi Jibril njëkk dikkale yonent bi alayhi salaam Abdul Muttalib moo fa njëkk a dem di fa jaamu yàlla ci yor koor daal di digal ay doomam yu bàyyi tooñ ak yu bari ci lislaam tere fi mu nii amoon téeméer at ak ñaar fukk wala lu ko ëpp daana xontu njanaa wi ngir baaxam ngir ak yërmandeem moom Abdul Muttalib mi maami alayhi salaam ku fonkoon yonent bi la bi mu dee gone amoon fukki doom yu góor doom yooyu Abdullahi ci la bokk mi bàyyi alayhi salaam Abdullahi mooy bàyyi yonent bi alayhi salaam moo tax léeg-léegi ñu koy wax Aba Muhammad moom it daan na dem xaaru Hira di fa jaamu yàlla ak xalaat suñu borom ñoo xam si seen waajur wa noo leen ko sante woon ci yoon wi mu leen tege woon bànn yu dawul def booleeg di ko tere njëkk lislaam te ba lislaam ñëwee noonu la ko tere mel ni naan sàngara ak njaaloo ak ray nit daana wax it ku ray nit war naa joxe téeméeri gëléem muy diyatu te loolu noonu la ko lislaam waxee bi mu dikkee
daan tere itam rey doom ji jigéen ni ko jaahi daa defee nga xam ne bu njëkk mësa am doo jigéen sax doo ko nangoo fesal doo ko nangoo siiwal ngir la nga cay dégg ci ay tànc bu njëkk nga xam ne bi lislaam dikkee te jox jigéen gëddam jox ko ak xam jox ko cëram bu mat sëkk waaw lislaam dikkee da ko jox cëram jox ko ak xam bu mat sëkk comme ni ko jaahi daa defee ak yeneen yu bari yoo xam ne noonu la ko lislaam tere bi mu ñëwee yéene Abdul Muttalib maam yonent bi la moom nag dafa amoon ay coono yu métti bi muy gas sam-sam ak lor yu ko nit ñi doon lor ba tax mu di seer bu amee fukki doom yu góor a ci rey benn delloo ko suñu borom sante ko ndax booba xëy na loolu ayul te suñ maam Aadama suñ maam Ibrahima dañu nekkoon ci diineem booba te booba suñ maam Ibrahima dañu nekkoon ci diineem booba xëy na ñu koy roy ci rendi gi mu doon bëgg a rendi doomam ndéeme ba am fukki doom la xam ne bu dee def li mu ne soroon foo waa Makka tere ko mu daal di koy wax doomam yooyu ñoom it ñu nangu ne ko nu ñuy def mu ne leen ku ci ne na wut ab bant bind ci turam ba ñu ko defee mu daal di ànd ak ñoom ba ca bal muy xaru bu rëy ba ca Kaaba ga bi ñu defee noonu nekkoon ca Kaaba ga keroog Abdul Muttalib daal di wax ka fa nekk ne ko dóoral ñu bant yi mu daal di dóor bantub Abdullahi daal di génn Abdul Muttalib daal di jàpp ci loxoom di ko yóbbu ca Isaax ak na ilata fu ñuy tóori direct waa Xuraysin képp jóg ne ko kii doo ko rey ndax boo ko reyee nit ñi dañu koy daal di jàppee aw yoon ku ñuy wax Muxirat ibnu Abdullahi ibnu Umar ibnu Maqsum ne ko donte dañu koy jot ci suñu alal moo gën rey gi li ëpp ci waa Xuraysin ne ko dangay dem ci njabarkat yi nekk Xaybar neen day wax ak yàlla boo demee bu la nee rey ko baax na bu la nee jotu ko fan lay am du ñu def noonu ñoom ñëpp ñu ànd ñëw wax ko mu ne leen ba ki may waxal ñëw fii ak suba ci suba sa ñu ñëwaat mu ne leen waaw waaye ñaata gëléem ngeen yor ñu ne ko fukki gëléem mu ne leen rey ko ba mu jeex rey leen ko ba mu jeex su ko defee jël banton Abdullahi ak beneen boo xam ne gëléem yi ñoo koy moom say banton Abdullahi génnee ngir reyaat fukki gëléem ñu di ko def noonu ba gëléem yi mat téeméeri gëléem bantub gëléem yi door a génn waaye Abdul Muttalib ne faw mu dóoraat ko faw dana ko dóoraat ñetti yoon wóorluwaat ko ba xam waaye yoon wu mu dóor ba gëléem yi képp ay génn wóorluwaat ñetti yoon ba xam waaye yoon wu mu dóor ba gëléem yi génn mu door a xam ne kat lii lu wóor la mu door a xam ne kat lii kat lu wóor la moom Abdul Muttalib daal di bàyyi rey nga xam ne kon rey gi mu judd am bu ñëw ci denc ko Abdullahi bi matee am soxna Abdul Muttalib dafa ànd ak moom ba ca Wahab ibnu Abdul Manaaxi ñu soxlata mi nga xam ne ku foor la ci Xuraysin mu ñaanal ko soxna Wahab may ko doomam ju ñuy wax Aminatu waaye ginnaaw diir su gàtt Abdullahi doon dem saam di yaxantu ci bi mu dëppee tawat jàpp ko mu jaar Madina ci ay nijaayam yu nekkoon foofu yóbbu ko ci Bani Najaar am fa weer ba fa la mujj faatu mi ñuy faatu fekk na Aminatu mi waajur alayhi salaam moom soxna Aminatu xam bu ba am ñaari weer kon xam nañ ne Abdullahi seen soxna la mës a am muy kii Aminatu itam benn sëriñ la mës a am muy bii ak jenn doom mi yonent bi alayhi salaam yéene Abrahatu ci Abrahatu mi nga xam si ni moo bëggoon mabbal Kaaba yéene Abrahatu sabaahi lasran mi nga xam ne njëkk yonent bi la faatu moo Abrahatu dañ daal dugg ci histoire boobu moom dafa tabaxoon église bu mag ca Sanaa bu tuddee ko Ulaysu bu doon rafet loolu waaye lam ci jublu woon mooy wëlbati nit ñi ba duñu xajati Makka loolu bëggoon moo tax mu tabaxoon église boobu gi taalal ko ba mu jëkk ngir ban nit ñi ba ñu demal ci barab boobu di Makka di fa xaj di yem ca église am boobee waaye am na benn waay bu bokk ci Kinaana ba mu ko yëgee daal di ñëw ca église ba daal di fay xayta taxal ko ca daal di daw ñibbiwaat kenn yëg ko ba Abraha gisee loolu daal di mer ñu faw
mu daal di fas yéene ne dana mabb kaabatullahi taala allahu akbar waaw ba ko Abraha yégee daal di mer lool fa saasa daal ne faaw dana mabbu kaaba gi nee na daal di jug wuti màkk ngir yi kum ci dese ray ko ba nim egsee Taayif ñu egsee Taayif daal di yónni ko tudd Laswad ibnu Maxsuud ca màkk ba mu ñëwee daal di jël alali waa dëkk bépp jàpp ca gëleemu Abdul Mutalib ñaar téeméeri gëleem indi ko Abraha daal di jabal ci naanato yim réew ne ko nee la Abdul Mutalib dikkuma ngir xeex ak yéen nee la Abdul Mutalib dikkuma ngir xeex ak yéen dama dikk ngir mabbu kaaba gi Abdul Mutalib ne ko loolu sama yónneeku ci kaaba gi am na borom te moo koy xaar te moo koy sàmmal boppam moom kaaba gi am na borom moo koy sàmm moo koy aaral boppam ànd ak ndaw la ba ñëw ci Abraha ba ñu egsee ñoo Abraha ne ko kilifa ak màkk kat mooy yëglu Abraha daal di bëgg loolu daal na agsi bi Abdul Mutalib egsee Abraha daal di wàcc toog ak moom fi suuf ne ko luy sa soxla mu ne ko xanaa sama gëléem yi nga jàpp mu ne ko ma yaakaar ne waxu toj kaaba gi ngay wax ci mu ne ko luy sa soxla mu ne ko xanaa sama gëléem yi nga jàpp mu ne ko ma yaakaar ne waxu toj kaaba gi ngay wax nga naan ay gëléem mu ne ko la ma la waxoon laay dellu waxaat kaaba gi am na borom te moo koy xaar te moo koy sàmmal boppam mu ne ko loolu laa moom man kaaba gi am na borom Abraha wax ñu jox ay gëléemam bañ jox Abdul Mutalib ay gëléemam Abdul Mutalib daa dellu Màkka fa saasa ne leen génn leen dem yéeg ca kaw doj ya génn leen waa dëkk bépp waa Màkka ngeen dem yéeg ca kaw doj ya moytu gaa yi nax ñu ngi ñëw te ànd ak cawarte ànd ak mbooloo mu bari te moytu gaa yi nax ñu ngi ñëw te ànd nañoo cawarte gu bari ànd ak mbooloo mu bari ginnaaw lii la Abdul Mutalib daal di dem ca buntu Kaaba ga di ñaan yàlla mu fekk gaa yi ba duñu mën a yàq dara ci barab boobu di Kaaba ga Abdul Mutalib bi mu génne gaa yi ci kaw doj yi ngir wax leen ne gaa yi ñu ngi ñëw moom daal di dox ak tànkam daal di jubali ca buntu Kaaba ga moom Abdul Mutalib di ñaan yàlla suñu borom mu fekk gaa yi ba duñu mën dara ci barab boobu di Kaaba gi Abraha daal di waaj fas yéene dugg biir Màkk ba fukki ñay ak ñett la yor wacce gën a rëy moo tudd Mahmud waaye bu ñu demee ba dara desul lu dul lu muy dem la Mahmud yës bañu jug la moom yës bu ñu ko jëmale feneen fu dul ca Kaaba ga mu dem te bu ñu ko jëmalee ca Makka mu yës waaw la Mahmud yës te bu ñu ko jëmalee feneen fu dul ci Kaaba gi mu dem te bu ñu ko jëmalee ca Makka mu yës ci nii lañu nekk lu yàgg ginnaaw ba suñ borom yebal ay picc bi Abraha di ñëw di ànd ak mbooloo moom waaw suñ borom yebal ay picc yu jógee sawara ngab ay doj nee nañu picc mu nekk ñetti doj la yor di leen ko sànni te comme dal mu dee fa saasa keroog picc yooyu seen doj yooyu ñu yor picc mu nekk yaa ngi ñetti doj te picc yi suñ borom moo yebal ñu bàyyi koo sawara keroog bi ndajee gaay Abrahatu yooyu di leen sànni doj yooyu doj bi nekk ku mu laal ci gaay yooyu mu daal di faatu fa saasa Abraha doon jéem a daw mu Abraha mi jiitu woon mbooloo ne day jéem a màbbu Kaaba ga suñu borom alag leen nee na moom keroog doon jéem a daw Abraha bi mu séenee gaa yi di faatu ci picc yooyu seen doj yooyu nga xam ne doj yooyu tar gi mu tar ak mett gi mu mett seen faatu yooyu Abraha doon jéem a daw sax waaye teewul aw doj dal ko biir ba xar mu daal di faatu fa saas mu Abraha waaw doon jéem a daw aw doj dal ko biir ba xar mu Abraha mu daal di dee fa saasa loolu moo tax suñu borom di wax ne alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashaabil fiil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababila tarmihim bi jaaratin min sijil fa ja'alahum ka'asfin ma'kul lañ andi woon ci jaar-jaar yi incha allah bu soobee suñu borom bu deesuwaatee daal di wéyal jataay bi ngeen xaar seen deuxième partie incha allah ci jaar-jaar yi bu deesuwaatee daal di ñëw ci judd gi incha allah daal di wéyal jataay bi incha allah ñu ngi siyaar ñëpp di ñaanal ñëpp di leen baalu àq te di leen baalu àq lañ indi woon ci waxtaanu tey bi di leen bàyyiloo xel bu baax seen bu am solo bi di Makhtar TV ñu nekk toppal waxtu nekk ci weeru koor ci waxtaan yi am solo yu waxtaan yi mat a bàyyi xel
waxtaan yoo xam si ni njariñ la ci mbooloom fànn yu nekk seen bi di Makhtar TV moo leen ko digtal ci waxtu mën a doon ñu ngi leen di siyaar bu baax te leen xamale bu ñu fàtte abonné te bés ko la te gën a bàyyi xel bu baax a baax seeni programme am na solo loolu